nga bàyyi payla nga bàyyi suppu kànja nga bàyyi jël mbaxalu keccax bi di ko jox nakaan am ta yàlla tax sa frigo bi moo fees nga am problème espace xajatu fa xanaa ngayeen yeex njaween yi ñooy def loolu kon dimbalante dafa war a nekk loo xamante ni kañ koy dimbalee ab xolam da si sedd te yàlla tax waaw ci frigo yi ngayeen yeex njaween yi day am yooyu yëpp ñoom duñ sànni dara yaa ngi dégg loolu loo siy déggee mooy nit ki boo koy jox dañ koy jox loo xamante ni da koy jariñ mu nekk lu mu bëgg te yàlla rekk tax xam nga lu mu lay jural àjjana te doo dee dégg ngeen ma wala déggu leen ma dama ne loolu ku koy def da nga nekk nitu àjjana te doo dee maanaam sa àjjana moom day leer d'office te dama ko si borom bi subhanahu wa taala Seyna Ali ak soxnaam Fatimatu Zahra di doomu jigéen bu jigéen si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bés Ousseynou ak Assane feebar bi ñu feebaree ñu ne yàlla ñii de boo leen defalee ba ñu wér dinañ la wooral ñetti fan yàlla may leen ñoom ñaar ñëpp ñu wér di leen nattu di xool ndax dinañ woor wala duñu woor ñetti fan yooyu ñu woor premier jour dem ba dog jot am ku fëgg buntu kër gi ñu ne bismillah ñu ne kokkal la mu ne man day benn miskin la aw ma dara dama xiif ku ma dimbali te yàlla tax laa bëgg ñu jël ndogu li jox ko bu doon ngay dañ naan kokkal la heure dog xanaa kala de seet ak nit ba dog jot nga mën a xaar bañ ndogu la mu bëgg la moo xaar dugalal bool bi yow tegal café gi rek bal andi sax sukkar waaye ñoom defuñu woon noonu ñu jël ndogu li jox ko mu dem naanam ndox xëddaat jëmaat dog biñ demee ba dog jot gis nga yàlla ni mu mën a nattu ab jaamam ñu war a ndogu ameen keneen ku fëgg ñu ubbi mu ne man jirim laa aw ma ndey aw ma bàyyi xiif naa loof naa dama xiif ku ma dimbali te yàlla rek tax laa bëgg ñu jël ndogu li joxaat ko mu dem xëdduñu ndoguwuñu loolu yomb na ñu woor ñetteelu fan dem bay ndogu ñu ne tey comme mooy dernier jour bi nañ defar suñu méchoui bu toog comme ni ko xale yu jigéen ñi da waxee nañ defar suñu méchoui bu am jom lekk ba suur kenn duñu déranger bi méchoui bi paree dara desul lu dul ndogu am ku fëgg ñu ubbi ñu ne lu xew mun leen man day dafa am lu ma defoon ñu jàpp ma prison laa jóge léegi xaw ma si dëkk bi kenn te xiif ak may bëgg a rey ku ma dimbali te yàlla tax laa bëgg ñu jël ndogu la jox ko mu dem méchoui ba ñetti fan fii ku fi joxu sa ndogu benn yoon ba ëllëgee du ñaar am déet gars yi sëñ Ablaye nee na est-ce que benn bi sax doo ko xaaj dina jot a dem yaa ngi dégg maa ngi lay wax si dimbali li mu la mën a jural nga nekk nit ak àjjana te doo dee ku ñu jox premier jour miskin bi muy sant di gërëm ñaareelu jour bi jirim bi muy sant di gërëm ñetteelu fan bi prisonnier bi di sant di gërëm xam nga lu ñu leen wax liñ leen di jox xaaruñu si jërëjëf séntuñu si am ngërëm séntuñu si yaa baax yàlla moo tax wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura xam nga lu tax inna naxaafu min rabbina yawman abusan qamtarira fa waqaahum llahu sharra dhalika al yawmi wa laqaahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira yàlla nee na mu tontu leen ne leen ñu nekk fa naan jërëjëf yal na la yàlla fay fi nga ma jële ñu ne leen noppi leen innama nut'imukum li wajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura liñ leen defal yàlla kese moo tax bëgguñu si yéen ak sant bëgguñu si yéen ak ngërëm defuñu ko pour ëllëg bu ngeen amee ñëw di ñu defal problème dafa am foofu oustaz Ilimane xam nga ban problème la am xaaj njaga bari na ñoo xam ne waxuma ñëpp ndax ku ne ñëpp yam yaa ngi tooñ bari na ñoo xam ne buñ la dimbalee yee tax xam nga ban ak ban ak ban dañ koy def pour nit ñi wax ka est-ce que loolu baax na
dimbali nit ki pour nit ñi wax ka loolu baax na loolu baaxul. am na ñoo xam ne dañ lay dimbali pour ëllëg buñ la soxlaa nga mën leen doxal ay course ñu takkala mbuum ak njaam di la watat def la puus bañal bu ko nangu. mu ñaar am na ñoo xam ne dañ lay jox pour ëllëg boo amee ñu ne kaay nga dimbali ma. est-ce que ñett yi yàllaa tax ki ngay dimbali di ko jox pour nit ñi wax ko loo ci am ëllëg boo ñëwee yomal xiyaam yàlla danaan la keroog bañ ko defee bañ ko waxee booba nga si pare amatoo fi dara. kan moo bëgg loolu kay kon loo siy déggee nañuy bàyyi di weerante mooy ñëw naa si oustaz Ilimaan ñëw na si man ne ma nangam ak nangam laa bëgg ma jox ko mu dem njaga ñëw wax ma ne ko Ilimaan dajew leen mu ne kay ma ne ko li ma yoroon moom laa ko jox mu ngooguy dem. loolu du sutura dimbalante day am sutura góor kenn du ko weer muy benn. ñaar di dimbali nit ki pour après nga takk ko mbuum ak njaam di ko def puus mooy lan moom de barka démb maa ko dimbali waaye bu ma ko owee du ñëw bu ma xewlee du ñëw bu ma nàngamee du ñëw xanaa yàlla taxatul. muy ñaar. ñetteel bi mooy bii gën a doy waar di dimbali nit ki pour ëllëg boo nekkee si jafe-jafe nga ne diwu de maa ko dimbali woon naa ko oo mu ñëw dimbali ma. mooy li xew léegi diwu dafa mën a laaj diwu dafa mën a ñaan diwu dafa mën a nàngam waxuma laajax ñaan ak tàllal loxo dafa baax de waxuma lool de waaye ku yàlla teg nattu ba mu yàgg fa bu ñëwee dimbali ko xam nga lu tax ñaan dafa metti buñ la mayee nga rus buñ la gàntalee nga rus te kenn bëggul di tàllal loxo di ñaan du dëgg moo tax di def pour après nit ki bu amee ñëw nga naan maa ko dimbali woon l'islam bëggul loolu pour ñu di ko wax l'islam bëggul loolu pour itam nga di ko takk sareet di ko def puus l'islam bëggul loolu. waa ji dafa ñëw si dëj bi imam Moussa Njaga waa ji dafa ñëw si dëj bi comme niñ koy waxee rek dëju kilifa la ñu ñëw ñu ne yi xew léegi jigéen ñi xam nañ li may wax sëñ Ablaye joxe na 1 million diwu joxe na 200 000 diwu joxe na 3 millions di lim moom kem comme moom bi muy joxe dana woon biñ bunda turam buñ ko limuñu ko waaye fi mu toog ñuy lim nit ñi seytaane dugg na ko mu yëg boppam daal di jóg topp tànt bi kii 2 millions man 5 laa joxe te kenn waxu ko démb 5 laa fi bàyyi dama ne bu ko kenn wax démb 5 laa leen jox ne leen nañ ko def sutura démb 5 laa leen jox ne leen kii dee sama soppe la démb 5 laa leen jox ne leen na ma yem sa diggante sama digganteex ñoom ba tànt bi yëpp fees dajal tànt bi yëpp ana yàlla wax na ko wala waxu ko est-ce que kon jaroon na muy joxe damay laaj topp tànt bi yëpp naan kii de 200 000 yii mu duñu bëgg rey 5 laa joxe naa leen na yem sama digganteex ñoom juróom laa fi bàyyi bu ko kenn yëg juróom laa leen dimbale ne leen samay dëkkandoo lañ ba tànt bi yëpp daj ana yàlla moo tax ëllëg bu demee yowmal xiyaam buy laaj ak pay yàlla danaa ko amoo fi dara ba ko nit ñi waxee keroog nga si pare. moo tax dimbalante day sincère dimbalante oustaz Ilimaan borom bi subhanahu wa taala da koy lal. beneen bi si des mooy dimbalante bu amee ba noppi nañu fexe ba ki ñuy dimbali moom itam mu nekk nit koo xamante ne nii ëllëg la taxoon ñu dimbali ko dana góorgóorlu ba du ko dabaat. nattu am na fexeel ba bu ëllëgee nattu bu mu la dalaat ngay wëraat di sàkkuwaat ndimbal ndax joxe chaque jour kenn rek moo ko man muy kii waaw xam nga léeg-léeg ñu naan kan la diwu dafa mën a laaj dafa mën a nàngam léegi man may laaj ñun ñii ñëpp bi ñu jullee tisbaar ak fajar ñaan nañ yàlla borom bi subhanahu wa taala du ñu ñëpp dañuy ñaan yàlla waa léegi damay laaj yéen soxna yi ana kan si yéen moo mës a julli di ñaan yàlla malaaka ñëw ne ko yàlla nee na li nga laaj bari na noppil kan moo ko si mës a dund yàlla yow may ngay may ji tuddi loola may yu debbi ji tuddi ñaan la waaw cant yaa ngi ñaan la yàlla lekk yoga
ولك الحمد يا رحمن رحيم جامني ñépp yow borom ku moom ak fu mu man doon ku la dajjal ci ku dundam tey di ci dee yëg lambu daj ndem yu ñang amoo ku la dajjal ku la way buram nangu ñu salaam jaama ji jaamu jaama ngay way borom yàlla yow dafa dul teggin na ku ñuy toog di la xar ne waaw rondom yey baagante riime di baalu ñi di tisloo ko rey baat dëkk lewetali bët wallahi la tuumal jéggal ñu loolu salaam yàlla jaama ñi jaamu jaama ngay way ba yàlla yow njade lii mooy njëlbeenu gaaf gi ñu xas not sëqatal ñu ñuy soobu ci xeetu njaaxum nga di yaar tey musal di ballu di balle jërëjëf jaajëfal te jaajëf salaam jaama ñi jaamu jaama ngay way Oustaz Assane jàmm ngi jàmm jaa ngi nii yàlla buur la fala mbik yama amal la baax teg ca mbaaxit mënunoo muñ xeewal yi kenn du dee nanu leen sant yàlla buur bi salaam jàmm ngi jaamu jaam waaw jàmm ngi jàmm jaa ngi nii yàlla buur la waaw fala mbik yama amal la baax teg ca mbaaxit mënunoo muñ xeewal yi kenn du ko nanu leen sant yàlla buur bi salaam yàlla jaam ngi jaamu jaam ngay way waaw ma ngi delloo mbattum la naa la ma naane mu ngi lislaam bi yàlla gëstu ne aham sang bi nu nandal jaaraama ñalla mu am sang baba yu zeyna bakar masha Allah masha Allah ma ngi delloo mbattum la naa la ma naane gudul lislaam bi yàlla sang bi nu nandal jaaraama ñalla mu am sang baba yu zeyna bakar wax leen ana ñu bëgg na bee loxo baayu Zeynabu sang baage sopp na bee sang ba baayu Fatima sang ba wa takir al halba min iqdin wa min hasadin ku wax loolu man musaylaji mani wa takir al qalba min iqdin wa min hasadin nee na nga laabal sa xol si ñaar yi muy bëgg a wax jikko jikko mooy li nga xamante ne nii moo la lépp si lislaam oustaz Ilimaan ubbee na ko léegi yow ki nga xam ne yaay dimbaliwaate di laaj soo dimbalee nit loo si am wax naa la sànq li nga si njëkk a am mooy di nga dem àjjana te deewagoo bu dee yàlla rek moo tax mooy innama nut'imukum li wajhillaahi laa nuridu minkum jazaan wala shukura di dimbal nit ki te yàlla tax séntuwoo si ngërëm séntuwoo si yaa baax séntuwoo si jërëjëf yàlla nee ne keroog yaay Fatima ak Seydina Ali radiyallahu anhuma ba ñu jëlee seen ndogu ñetti fan saraxe ko li ma leen faye mooy àjjana te deewaguñu joxe lekk dimbalante taxawunte te yàlla rek tax dafa am benn jigéen jamono banu Israël xam ngeen lu mu daan def xam ngeen ko da daan dundee lu ko neex di dundee bakkanam di def lu ko soob li xale yi di wax di def lu ko saf du noonu la ko jigéen ñi di waxee def lu ma saf waaye ku dëkkee def li la saf di nga dajeex lu la soof te doo ko wax ku dëkkee def lu la saf di nga dajeex lu la soof te doo ko wax jigéen jooju xam nga lu mu daan def da daan dundee bakkanam di génn guddi di def lu ko neex junj day na boroom xel bés ñëw muy romb ab teen gis ci booru teen bi benn xaj bu toog mu xool xaj bi di génn làmmiñ bi di ko dugal mu xool xaj bi xam na xaj bi dafa mar maa ngi ci dimbalante am na ñu ne dàllam la jël moom daal fexe na ba xaj bi maroon naan na ba xel mi dal na moom xaj bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne si loolu mu def si la ko yàlla xoole yërëme ko dugal ko àjjana waa léegi may laaj xaaju Ablaay ku mën a fekk ab xaj kuti mbow nga dimbali ko
mu mar ba mu naan ba xelam dellu se yàlla xool si loolu dugal la àjjana kon ku dimbali nag foo jëm anjaga ku jox xaj bu mar mu naan ba xelam dellu si te fekk sa bànneexu bakkan nga doon dunde waa léegi yow boo dimbalee nit kon foo jëm nañuy jàppalante nañuy dimbalante te yàlla tax ndax yàlla amul kudul ñun ci kaw suuf yàlla doomu aadama rek la am ci kaw suuf te dafa bëgg kuy dimbali doomu aadama bëgg kuy taxawu doomu aadama bëgg kuy jàppale doomu aadama moom borom bi subhanahu wa taala te yi ma lay wax boo koy def di dimbali te yàlla tax danga koy am d'office tey xam nga lan mooy doon bonus bi caabi àjjana laa fi bàyyi àjjana caabi àjjana laa fi bàyyi tey waaw loolu sa fin ba la waaw mais dama ne la booy def dimbalante te yàlla rek tax sa yaram day aram safara muy benn jàppal loolu booy def di dimbalante te yàlla rek tax yàlla nee ne sa xolu nit ñi da koy ubbi dugal ci cofeel nit ñi bëgg la bu dee yàlla rek moo tax muy ñaar beneen bi nga xamante ni moo ci ëppati solo mooy booy dimbali nit ñi te yàlla tax demal nga tëdd ne la tax xam ne yàlla moo lay dimbali yow foo toll nabi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam allahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axi ma ne ko utal si ndox am na si biir mu ne ma ne ko utal ndox nga def ko si pot mu andi ndox def ko si pot ma def sa la may jàng ëf ko waa ji sotti ko waa ji def nii ñu jóg tegal mu toog bi mu jógee ba xel mu dellu si xam nga lu mu wax dama xiif te laata muy jóg ñu dëkk laaj ndax xam nga ay mbokkam bu dee dafa crise wala garab yi muy jël mu ne awma numéro benn mbokkam mu jël 10 000 nekkaat nii ma ne yow kii dafa xiif lii fi jaay lekkukaay fii si dëkk bi sa kër gii wóor na ma ne lu ñuy lekk ñàkk ko fi nga teg ko fii benn mu toog si mbedd mi ñaar mu lay gardel sa kër nga bàyyi ko ba mu xiif bay lox nga ñëw jënd 10 000 nekkaat nii kaay ma wax la de xaalis lu mu bari milliard lu mu bari ku la ko yëyloo nga am problème ah kenn mënu ko yëy ri tax na weex na te boo ko yëyee dootoo ko nettal alal pour jàppale nit ñi te yàlla rekk tax la xam nga kooku dimbaliwul kenn xam nga kooku jàppalewul kenn xam nga kooku taxawul kenn te yàlla tax xam nga lu waral loolu ñàkk jàng sa diine ñàkk xam lislaam ak ñàkk bu nit ñi di wax yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nga leen di bàyyi xel c'est très important njaga waa GIE bi kenn xamul ku lay mujjee kenn xamul ku lay mujjee dama gis keroog benn image góor ga am na 90 ans mu tekk xale bu am 25 ans xale bi ne moom la bëgg te waaja dafa amoon xaalis ndekete alali góor ga la bëgg fu góor ga dem mu ngi yor puus comme na nag romb na 90 laal 95 kii moom léegi mu dem barsàq di puus ñu toog si ay fan góor ga ñëw si si ay armeer taxaw si bàmmeel mel ni kuy ziar kaka doon puus lay ziar la ilaha illallah bari na li nit di xëcc te bu ñëwee nekk sa musiba nay rafet ay jullit dañuy bëggante laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi day bokk si dimbalante di julli buñ ne julli kenn daaxulaa kàbbar buñ ne wax lu baax nga ne mën nga wax lu baax te sa xol bi yéena woo kenn lu baax bàyyil julli ndax inna salata tanha anil fahshaai wal munkar booy julli mooy li may faral di wax asalaamu aleykum si jàkka ji te kii nga dendeel yéena woo ko mu am dépense looy kàbbare allahu akbar te ki nga dendeel yéena woo ko lu mu fayee luyaas allahu akbar te ki nga dendeel yéena woo ko place ba mu am marché allahu akbar kii di jaay jën yaa ngi ñaan mu lambale allahu akbar kii di jaayam ndugg yaa ngi ñaan ndugg mi nëpp allahu akbar ki nga dendeel yaa ngi ñaan bu mu jaral tey mbokk yi ab jullit du doxalee noonu ku la gën xol moo la gën jàppalante
mooy yaa ngi si marché bi di jaay yaa ngi dendeex sab nawle am na ku ñëw si moom lii mu bëgg yow amoo ko moom am na ko nekk diwu am na ka waaye bàyyil ma dem utali la ka ñaadam te mu ngi nii borom nekku fi dafa bougé wala dafa dem si Orange Money bi wala dafa dem si Wave bi mu ngee ñëw waaye nekkal lii nangam lay jar jaayal ko bu ñëwee mu dem. loolu dafa bokk si xeetu jàppalante te yàlla rek tax wax naa la sànq ma ne la boo bëggee yàlla nekk si sa ay service nekkal si service yi jaami yàlla yi. beneen avantage bi am si jàppalante ak dimbalante te yàlla rek tax xam ngeen ban la day guddalu fan mbaa xam ngeen loolu dama ne mbaa xam ngeen ne jàppalante ak dimbalante te yàlla rek tax day guddalu fan. toog naa njaga am na soxla wala am na si lu mu nekk ma sol sama dàll dem doxali ko soxla boobu te yàlla rek tax jamono bi may dem di ñëw sama dunda bu dee compteur la dañ koy arrêté bloqué ko ba ma delluwaat sama yittey bopp man kon day guddalu fan. léeg-léeg nag da ngay waxtaan si yu mel nii nit ñi dafa am nuñ koy jàppe dafa bari wax dafa mën a lépp dafay nàngam te lu ñu wax alquran la ak sunna. dinaay faral di wax ci conférence yu may dem bëgg naa liñ fi waxtaane ren bu déwénee ñu waxtaane leneen bàyyi boobu parce que loolu mooy njariñu conférence du folklore du wax ju bari du buzz waaye njariñu conférence mooy ñu ne yàlla nee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne lañ fa waxee nga jël ko jëfe ko jàpp ko te yàlla rek tax wëyee ko boo ko defee rek mucc la waaye bu fekkente ne at mu jot ñu def thème te bu ñu demee thème bi ba noppi bu ñu paree delluwaat si liñ nekkoon loolu amul benn sens fa zakkir in nafaati zikra fàttali ak conférence ak gàmmu day jariñ du dëgg dama ne fàttali ak conférence ak gàmmu day jariñ fii ñi fi nekk bokk di wax guddi la nga ndogoo rees xëy di waxaat ba timis jot kon li ngay wax war naa ñor ñi ngay waxal na leer am déet am ku may waxal léegi am si luñ doon waxtaan ma ne ko xanaa liggéeyoo tey mu ne maa ngi sama kër tëdd ma ne ko looy def mu ne maa ngi tëdd taal sama clim ma ne ko yow 7/20 ngay am dafa yomb di 7/20 kay lay am dafa yomb li ma bëgg a wax foofu mooy nit ñi amuñu jot ñëw di wax pour lu ñuy waxaat ëllëg ak ginnaaw ëllëg yàlla bi mu waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba benn jamono dana ko xam nga lu xew ñii dañ lay fontoo dañ may fontoo boo waxee la nga war a wax bàyyi leen fi dem sa yoon lijjanti leneen fasda bi ma tumar wa a'rid anil jaahilin li ma la sant nekk si ku ko topp baax na ku ko toppul affaire am la ndax kenn si yéen du bokk ak moroomam bàmmeel kaay ma wax la de li coow lii bëri doo dégg mukk si àdduna ñu ne diwu dee na waajal nañ ko jullee nañ ko gas nañ ñu ngi koy suul am ku ne suulaale leen ma dem ñëwaat mas ngeen kaa dégg mas ngeen kaa gis jooy rek la ñuy dëkkee delluwaat si kër yi ñu téye la ba sa xel dellu sewaat bokk na si dimbalante itam nit bu nekkee si tiis nga ànd si ak moom c'est important am na yoo xam ne bu la dalee boo gisul nit ñi boo moytuwul di nga sam xel dina dem diwu yaayam dee na diwu baayam dee na dëkkandoo la wala jëkkëram wala jabaram nga naa ah tey suba ngoon ginnaaw suba nangam sangam kërëb du ma dem mbaa xam nga ne bés dana ñëw loolu dana wàcc si kaw te da nga bëgg bu boobaa ku ñëw wéttali la dafa bokk si dimbalante la waaja doon wax bu nit ñi xewlee doo dem benn waay dafa nekk si dëkk bi oustaz Ilimane 5 minutes moo ñu dese bi mu nekkee si dëkk bi ku xewle moom enveloppe am mooy jiitu waaye moom du ñëw dégg nga ma ku xewle enveloppe am mooy jiitu waaye moom du ñëw moom du dem nee na borom barke la dafa am te nit ñi xaalis lañ soxla mooy jamanka rek di waaw anjaga
dama ne waa ji dafa nekk si dëkk bi ku xewle moom du dem day yable waaye enveloppe am dafay moo fay jiitu moom daal day jamanka rek jamanka si la ko jàpp du dem fen waaye loxoom day ñëw bés ñëw baayam ganase ko déglu baax li may wax bi ko baay bi ganasee ñëw tëdd si yëg ne doomam du demal kenn demalante dafa bokk si dimbalante yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu jàngal mu ne bokk na si àq jullit ak moromam bu xewlee nga dem sa bu tiis amee nga dem sa masawu ko bi baay bi yégee loolu mu ñëw si jàkk ji toog jekki-jekki rek ne këlëb mel ni ku dee ñu xool ñu ne paa bi dee na waa koñ bi ne comme paa bi dee na te waa ji newu fi nañ seet pexe comme moom du demal kenn bu kii ñëwee fi paa bi tëdd sànni 1000 francs kii sànni 10 000 kii sànni 20 000 kii sànni nangam ba ñëpp dem mu ñëw moom borom alal ji ne lan moo tax sama baay dee taxawul leen ma ngeen ñëw di ko sànni ay 10 000 ak 20 000 ak 5 000 seetaan ma ñu ne ko yow nii nga ñuy def baay bi ne këlëb jóg mu ne ko bàyyi lu xam ne ko deewuma woon dama la bëgg a jàngal àddina nit ñi du alal moo leen yor waaye demalante ak dikkalante ak jàppalante te yàlla rek tax del dem si nit ñi del demalante ak nit ñi parce que demalante si sa mbokku jullit si dimbalante la waaye itam dana tax dana taaral bés olof dane yii ku ko xeebal nit yaa ko tooñ xam nga ban nit ki boo ko xeebalee sëriñam yaa ko tooñ nit ki boo ko xeebalee bésam yaa ko tooñ nit ki boo ko xeebalee soxlaam yaa ko tooñ kon waa GIE bi jom fulla ak ngor mooy doxal lislaam waaye mooy doxal itam am penc mooy doxal mbooloo yaakaar naa ne wax naa sànq ma ne caabi àjjana laa fii bàyyi door a joxe micro bi yonent bi moo ñu ko jox sallallahu alayhi wa sallam Babacar ñu ngi lay nuyu di la ziyaar la jox sa wàccuwaay taalibe Serigne Babacar Sy bi radiyallahu taala anhu yal na yàlla defal la jàmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen bëggee àjjana yii laa leen di dénk xam nga ban ak ban aqimu taama afsu salaama wa atimu taama wasilul arhama wa sallu bil layli wan naasu niyaamun tadxulul jannata bi salaamin nee na koo gis yéen a ko jàmm xanaa xamoo ne asalaamualeykum sax si dimbalante la Abdou Aziz man la asalaamualeykum nga ne ma aleykum salaam ma ñaanal la jàmm nga delloo ma ko jàmm su ma ko amee nga am ko lépp sotti conférence bi ñuy def jàmm xew de bu ay pëne doon tàkk fii bum ji di départ comme yi fi xewoon bi paase ku fiy toog xanaa ma bàyyi leen ndax njagam mu woyal leen ah njaga doo toog jihaad la di jihaad la toogal façon jihaad boobu njaga nee na d'accord aussi kon jàmm si la lépp xaj nañ ko yéenante muy benn business mooy wa ak imu taama de leen dimbalante wax naa ko sànq si jàppalante ak dimbalante te yàlla rek tax yaa ngi si marché bi kii añam ñëw na wala ndekkeem ñëw na sa bos ñëwagul wala sa bos ñëw na bosam ñëwagul bokkale li ngeen yor comme ni saxaaba yi defoon démb sa Makka sa Médine waa Makka ba ñu gàddaayee ñëw Médine ña amoon ñaari soxna dañu bàyyi benn ba ña amoon ñaari kër joxe benn ba jërëjëf Pay ña amoon ñaari oto joxe benn ba waaye léegi 50 pas sax boo ko amoon nit soxla doo ko jox benn paquetam biscuit loolu du jàppalante du dimbalante te yàlla tax beneen bi mooy da leen dox ak mbokk kay ma wax la dimbalante ba sa gën mbaa xam nga ne si mbokk la dama ne ndox du jéggi am pax bu ma amee man Assane balaa maa jox ma Samba wala ma jox ma Demba ndaa xool ki ma gën a jege ma jox ko te yàlla rek tax ñaari yiw nga siy am xam nga ban ak ban yiw bu njëkk bi mooy yiw joxe te yàlla tax d'accord nga beneen yiw bi mooy joxe bi nga siy joxe da nga siy jokkuwaale ak mbokk mu nekk beneen yiw muy une pierre deux coups maanaam da ngay sànni wenn xeer jab ñaari picc kon dimbalante si sa mbokk nga koy njëkkee nga am si ñaari yiw mooy joxe bi nga joxe ak mbokk gi nga xamante ni yaa ngi koy rataxal di ko sàmm di ko defar sa diggante ak ki la yàlla booleel kaay ma wax la de Fat Seck fii kenn du tànn ki ngay bokkal yàlla mooy boole ñuy bokk damay laaj ak ñi ma ko sañ a wax nañ ma jéggal
fii kan moo fi fàttaliku rek bi ngay juddu yàlla laaj la fan nga bëgg a juddoo ak ñen nga bëgg a bokkal man de fàttaliku ma ko Njaga ah Abdou Aziz kan moo ko fàttaliku Mesta kon gars yi jënd nañ glace li ma bëgg a wax foofu mooy yàlla mooy tànn ak mbokk kenn tànnul sa bopp fi ngay juddoo bu yàlla defee nga bokk ci ab famille juddoo fa yaroo fa màgge fa baax fekk la fa nga fekk fa baax li la war mooy nga rafetal sa kem kàttan na ko nit ñi bàyyi xel leer na wasilul arham business mooy wasallu bil layli wan naasi niyaam bu gaa yi di xoranda ñii di nelaw ñii di nangam yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ngay jóg di naafila di jaamu yàlla xam nga lu ñu ciy am tadxulul jannata bi salaam àjjana ngeen di dem ak jàmm ak salaam yàlla nañ ko yàlla defal ma ñëw papa may ma daaneel rek may ma bu sooba yàlla lépp lu fi war dina ko am jërëjëf may ma tuuti rek ma daaneel papa may ma tuuti ki nga yëkkati kenn du ko yëkkati ñu koy dagg mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam shaybata bani Hashim li tax yéen ngeen war ko gën a fonk mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam foofu laay jeexale wax naa ko sànq moom laay ubbee ilimaan sànq nee na ma xitaamuhu misk fi nga ko tey rek foofu la fi nga war a daanee la nabi wax naa leen fa mu leen jële moom sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne an nisaau shaqaiqu rijali yéenay suñu genn wàll kaay ma wax la de la sëñ Mansour daan wax wala al amin radiallahu anhu yéenay kirij lu ngeen bokkul du dox lu ngeen bokkul du dem lu ngeen bokkul du bouger mètre yéen soxna yi moo tax li war mooy fonk leen jox leen seen cër weg leen te sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne hunna qawaarir nee na yéen dañ leen war di nabbee dañ leen war di neexal dañ leen war di toppatoo loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale kon jigéen dafa am cër boo xam ne lislaam moom la ko jox waaye ngal la yéen bi ngeen ko déggee mu jaare si Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu laay jeexale dafa toog bés moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa arafa mel ni ku xaw a sëngéem saxaaba yi xool ko radiyallahu anhum nekk nabi lu xew mu ne leen samay soppe yi lay xalaat ñu ne ko bu ñu jaaxal ñun say lan lañ di ànd ak yow ñuy yëkkindoo di tegandoo di xarendoo di def gàddaay di def lépp nga ne say soppe ngay xalaat mu ne leen samay àndandoo ngeen yéen samay xarit ngeen ñu ne ko ñan ñooy say soppe mu ne ñii nga xam ne dañuy ñëw sama gannaaw du ñu ma gis du ñu gis ku ma gis du ñu gis ku ma gis te képp kenn si ñoom pare na joxe alalam joxe njabootam joxe bakkanam ngir teg mu bët léegi damay laaj képp bâtiment bii buñ na woon yonent baa ngi fii taxaw sallallahu alayhi wasallam si bunt bi si gannaaw ku nekk li nga yor si or li nga yor si kees li nga yor si compte bancaire boo ko fi tegee boo diggee léegi gis ka kan moo dul jóg mu ngi fii taxaw fii gis am na ñoo xam ne fi ñu toog dèjà ñu ngi koy imaginer si ginnaaw bunt bi Seyduna Muhammad ñu ne la mu ngi fii toog fii loo yor rek yow bàyyi ko fi boo demee léegi gisanteeg moom mu wax nga tontu wala mu wax nga tontu wala nga wax mu tontu kan moo dul jóg kooku mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sang boobu nag moom moo ñu wax ñu ne nañu rafetal moo ñu wax nañu bëggante moo ñu wax nañu jàppalante moo ñu wax nañu dimbalante te yàlla rekk tax kon fi ñuy jeexale mooy waa GIE bi ñoo ngi leen di ñaan kàddu yu ñu fi yëkkati na nekk kàddu yu ñuy dégg waaye buñ ko déggee ba noppi na nekk kàddu yoo xamante ni itam dañ koy jëfe dama bëgg bu déwénee incha allah bu ñu ñëwee ñu waxtaane julli wala ñu waxtaane leneen loo xamante ni day gën a yokk li nga xamante ni moom moo di diine ji thème bi thème ëpp ko solo te yaakaar naa liñ fi wax ñun ñëpp dégg nañ ko kon xaaj Njaga Abdul Aziz la waaj a waxoon rek foofu lay daaneele jox oustaz Iliman ak ñi nga xam ne ñoo war a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daal di tëj li nga xamante ni moom moo di jataay bi waaja nee na dafa am bés ñu dem seeti benn waay pour wax la ku nekk liggéeyee ne sa morom rek moom ngay am biñ seetee waa ji gan ñetti fan la bi ñuy ñibbi mu jël ku nekk néeg bi nga ne
def fas or ak ay xeer ne la ku si nekk li nga yéene sa morom sol ko si saaku. benn waay jël ay ne kii day ñooy ànd waaye moom rek laa jëppi yéenewu ma ko dara jël xeer yi sol ko si saaku bi ba mu fees. keneen ki ne kii sama xarit la sama doomu ndey la fu ma jëm ñooy ànd or rek laa ko yéene jël or sol si saaku bi ba mu fees. biñ demee ba war a toog ak borom kër gi mun leen ku nekk na nga andi saaku bi la sa nekk nga takk ko ku nekk takk sa saaku andi kenn waxul nag lu nekk si saaku bi. mu ne léegi xam naa ne yéen ñaar ñëpp da ngeen bëggante da ngeen soppante te yàlla rek tax ku nekk jàmmale yéen moom moroomam ak yiw ak teranga ku si nekk nag dama la tegaloon sa xeer ak or ne la na nga ko def si saaku boo ñëwee nga jox ko sa morom waaye comme benn ngeen na ku ne téye saakoom. dégg nga ma mu ne leen xam naa ne yéen a bokk lépp ay doomu ndey ngeen réeréew leen te comme yëf yegg seen ba fii xam naa ne ku si nekk rek jàmm la yéen a moroom ak yiw ak teranga ku si nekk daal saako bi lang sa yeb rek mooy sa yëf téye leen ko benn yoon ndax bu ngeen ko échanger itam gëm naa ne ku si nekk rek or rek la mën a am. ndekete am na ku yor ay xeer moo ma jaaxal ak fu mu koy waxee ak fu mu koy yebbee yàlla nee na ut cag-cag wala yàngoo yàlla mi am jàmm yàlla ñu yàlla defal jàmm ba déwén ak jàmm yàlla mi am jàmm yàlla ñu yàlla defal jàmm ba déwén ak jàmm yàlla mi am jàmm yàlla ñu yàlla defal jàmm ba déwén ak jàmm asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. muy wóore mooy ñu tëjee ko salaatu ala nabi moom mu tëjee yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax fi ndëkk wax yoo xamee ne wax fa dëgg yàlla lal na fi mu war a lal te it mu ngi wan nit ñi ne koor ndeke bi nga koy defee lu muy gën a tar bëccëg bi di gën a sore rek jullit bi daf ci war a gën a mën a am effort ndax ku ko xam tey xam heure bi mu tëdd ak bi mu yeewu micro bi dafa mel ni daf ko gën a sawarloo kon ñu ngi ndokkelaat GIE bi di leen wax ne seen tàmbali gi rafet na ni ko Oustaz Abdou Salam waxe yal na ci yeneen tegu mu bari lool te yaatu Imam Assane li muy jëmmal ni tey benn boroom xam-xam moo nettali benn soxna boo xamee ne ku mage la ci ay at njaboote jigéen nekk ci béréb boo xamee ne dafa ñàkk ndox fi mu dëkk mais dëkkandoo yi yàlla may na leen ñu am ay teen bi mu demee ba ci ñoom mu wax leen soxlaam lan la dëkkandoo yi tey ñu dimbali ko suba ñu gàntal ko gannaaw suba ñu koy moolu pour wax la dimbalinte nan la mettee ban jullit moo koy def pour yàlla nangu ko mooy li nga xamee boo koy def dafay sax soxna si la mu sa teg ndeysaan kàddu gu daw yaram la ndax dafa wax ne ayna damairu nnaas ana conscience u nit ñi ayna insaniyatuhum ana seen ak nite pour wax la ne tey dimbalinte danga koy delloo ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci ay njariñ ñu tëje ko waxtaan bi nee na sanaa'iul ma'ruufi taqi masaari'a suu jëf yu baax yi nga xamee boo defalee nit rek yaa ngi koy dimbali nee na dafay dàq sax balaa ak musiba bu waroon wàcc waaye dafay dàq xat-xatu jamono dafay dàq ay tolluwaay ak i diggante yoo xamee yu metti la moo tax yàlla wax ñu ne wa taawanu ala al birri wa taqwa bu ngeen demee bay dimbalinte ngalawaay naka yiw lal yiw boobu la imam Assane doon wax ne dimbalinte bi lu mu fi wax mu gàtt mu néew mu ngi ko tënk ci benn baat mooy sellal li ngay def yàlla rekk a tax te dara du ko lal yàlla nee ne wafaalul xayra mbaax mu ngi fi yoon yi bari na te yéen a ngi koy doxe tey ci biir weeru koor bi waaye li ci gën a yéeme nag mooy fastabiqul xayraati xëccoo leen yiiw xëccoo baaxut ci dara
waaye bu tëddee yiw wa fi dhalika rek falyatanafasil mutanafisuun kuy rawante rek rawantel ci def lu baax. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngal loo xamee imam Asan mu ngi koy wax ci biir waxtaanam mooy joxe ñem. xadis bu mu wax ne taamul waaxidi yakfi l ithnayn. bu njëkk ba mag ñi ñoo baaxoon kër goo dugg rek da nga lekk. dafa bokk ci aaday lébu dañ ko daan sax faral di kafe fu ñu neex lekke fu ñu neex naane. kon nga xam ne loolu bu amee ay jigéen ñu yaatu ñoo nekkoon ci kër ñoo dëkke woon kër yi te ku xam lan mooy joxe ñem ci lislaam gën naa nekk farata. benn tubb boo xamee moom nga jox nit ki xiif jàkka ak li muy foor lépp. jërëjëf la yàlla fay. julli li muy foor yépp koor li muy foor lépp imam Asan mu ngi koy wax nee na ci benn xaj xeebu ñu ko de xaj yàlla la neex mu def ko mu nekk xaj. ay mbindaafoon lañu yàlla nee ne maa xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma batila lu ma bind rek fekk ne ne am na njariñ. Turquie pour wax dëkk yi fi ñuy toll dem nañ ba bés dañu emprisonné dañu tëj mbaam prison dañ ko tëj. lu tax parce que mbaam dafa am jagleel bu ko yàlla jox. Turquie mooy dëkk boo xamee yàlla bu muy bari ñu koy dégg mais fii rek ñu ngi dégg ne tremblement de terre mu ngi am Turquie rek mooy àdduna dafay tukki ndax foofu la gën a garaawee. mais mbaam mi waa Turquie dañ ko tëj ñu ne leen waaw mbaam lu mu def ba ñu koy tëj ñu ne dafa bañ jox leen information tremblement de terre bi am. kon ñoom jëfandikoo ñu mbaam pour sëf rek dem waaye am na lu ko yàlla may te mayu la ko yow. defal na ko yoo bi nga xamee ne tey am na lu mu ci wax defal na ko weñ wi nga xamee ne bu ngeen dajaloo woon yéen ñëpp pour bëgg ko bind du ngeen ko man bind. kon yéen gënu leen ko doyee di sax wala gënu leen doyee di moom. inna allaha la yastaxyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. loolu mooy li am solo. kon gis nga misaal boobu mu joxe ci xaj boobu ci dimbali rek pour yàlla wax la ne la yàlla xeebut dara parce que ba mu lay wax daf ne la misqaala zarra jar na nag ñu xool baatu zarra lan lay teg. zarra mooy lu bët mënut gis. bu jëkk ba boroom xam-xam yi pepp suuf lañ ko doon naataableel mais jamono dox na ba ne déedéet bët mënu ko gis yàlla nee ne boo defee lu toll noonu ci mbaax danaa la ko fay. kon li ngay def te yàlla tax. kon imam Ghazali dafa toog bés di bind yor xalimaam ba muy bind jël xalima dugal ci daagi bi mu génnee rek benn gouttelette ci daagi dal ci la muy bind mu dem ba yor daaji benn weñ dal ci di naan mu téye daagi wala téye xalima bi ba weñ wi naan ba noppi ñu génte ko moom imam Ghazali bu mag ba Abu Hamid jërëjëf Rama ba ñu ko géntee mu nekk ci biir aljanna ak xéewalu yàlla ñu ne ko waaw imam yow lii day bettul woon kenn parce que yaa bind Ihya Ulumuddin lii tey bettul kenn parce que yaa bind Tahafutul Falasifa lii bettul kenn parce que lii nga def ci diine yow yaay ki nga xamee yaay xujjatu diin mu ne leen déedéet ñu ne ko waaw loo defal yàlla ba mu dugal la aljanna mu ne weñ wa ma bàyyi woon muy naan yërmande gi ma amoon ci moom ba man ko bàyyi mu naan loolu la ma yàlla yërëme ba dugal ma aljanna. kon mbokk yi li mu fi wax yonent bi nee ne kon ñem bi reggal benn nit jàppel ne mën na reggal ñaari nit xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne fu mu demee ba mën a reggal ñaari nit mën na reggal ñeenti nit bu reggalee ñeenti nit mën na reggal juróom-ñetti nit lii lépp pour wax la yow yaatal goo mën a def nga xam ne tey mu ngi am ci mbedd yi ay nit xam ne am na taximaan yuy daan seen doole ñu gis ne waxtu timis am na kuy jóge fu sori moom it bëgg a ñibbise te bu dul taximaan bi du man ñëw fii ñuy organiser loo xamee dañ leen di jox ay lu ñu mën a ndogoo loolu
ak lu ci mën a topp rek acte bi dafa noble parce que dimbali ki nga xamee dafa aajowoo la te yàlla nee ne man amila saalihan ku def ci yéen lu baax nu mu mën a toll nag tadkir shumuli la mooy lu baax li moo xam sa waajur woo déggal lu baax li conférence boo xamee tey ni ngeen ko defee nii tey am na promotion yu ñuy def de muy am si internet nga xam ne commerce lay doon boo ci duggee yow da ngay am sa compte mais da ngay fexe ba am ñoo ci dugal ñooñu yow yaa leen di yow sa bopp tey système hërëm yi la hërëm mooy pyramide la boo xasee ba dugal ci nit bu amee intérêt rek yow da ngay am intérêt ci moom mooy da nga leen di parrainer ma ne parrainage dëgg mooy nga indi nit ci conférence bu mel nii parrainage dëgg mooy nga def conférence bu mel nii nit doon dox ci mbedd mi dégg Imam Assane di wax mu for ci benn baat boo xamee dafay jariñ loolu lan lay def ak GIE bi nga xamee moo woote ci yoon wi nga xamee yoonu yàlla la kon ki def lu baax nekk góor wala jigéen yàlla nee ne te mu nekk ku gëm yàlla fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun kon bokk yi tey waxtaan bi nga xamee moom la ñu Imam Assane andil nañu tënk rek ne dimbalinte dafa am ay domaines yuñ koy defee bokk na ci nag groupement wala GIE bu mel nii di woote ci wàllu jikko mooy dimbalinte bu jëkk biñ ci mën a jànge mooy ñu dimbalinte ci defar jikko yi ida usiba annaasu fi axlaaqihim fa aqim alayhim ma'taman wa awila Ahmed Shawqi nee ne jikko ju ñu bàyyi defaruñu ko rek mooy ñu ngi yàq société bi kon lii bokk na ci bandarga yi nga xamee yéen defare ngeen ko parce que woote conférence yàlla nee ne yonent bi nee ne loolu defare jikko la waaye war nañ mën a dimbalinte ci jaamu yàlla defe naa ne tey ku mel ni Oustaz Assane loolu la def modérateur jëfew ko de ay borom xam-xam rek ko wër ñu dëkk Tuwaawan gis nga li mu wax sànq kër yépp am naa fa bunt ñu koy sant ci taxawaay bi ndax diine kàddu gu rafet la rek gu àndax jëf ju koy accompagner bu ñaar yi wuutee rek ñaar yi rek mooy message bi ngay woote dafay far réer Imam Assane ni mu def wa aatul buyuuta min abwaabiha Yoff gi ñu am nii tey wax fa dëgg yàlla ak ñu sagale fi nga xamee mooy bunt bi mooy laayeen gi tey bu fa jaaree nuyoo bi rek yóbbaale na nuyoo bi ci Yoff gépp kon ñu ngi koy sant ci yaatalam boobu moom mi nga xamee tey tànn bi ngeen ko tànn tamit si xeet la ci xeetu dimbalinte waaye ñu ni tànn bi mu ñu tànn tamit ci xeetu ndimbalinte tamit la bokk wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili waaleykum salaam kon bokk na tamit ci wàllu dimbalinte bi ñu fexe ba préserver mbir yi ngir ñu door a man dimbalinte mooy lan mooy alxifaadu ala rawabit nit ñi Oustaz Assane wax na ko yàlla dafa am lu mu leen boole ngir ñu man jëflante li mu leen boole nag mooy ñu xamante wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu dama leen def ngeen nekk ay xeet ak i tribu pour xamante loolu li tax mu def ko mooy askan bi mu ñu boole ba noppi mooy faw ñu jëmmal askan bi nga xamee ci lañ bokk bi ci jëkk nag mooy nañu fexe ba dimbalinte gi ñuy wax ci mbedd mi di ko gis ci télé bi di gis ñuy baatare na jëkke ci kër gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés sayyidatuna Aïcha moo ko laaj nekk li nga wax ci dëkkandoo day yéem na ma de waaye sax tiital na ma waaye ñi ma dëkkal nag bu dee li may joxe matut nan lay def ak ñoom pour wax la rek ne la li la gën a jege rek moom nga moom mais ki la gën a jege tamit mooy sa mbokk mu nekk boo demee bay joxe bu la naree andil difficulté demal ila aqrabihim minki baaban ki la gën a jege bunt kooku moom ngay jëflanteel kon lu mu yaatu ci mbedd mi lu mu am solo ci tànt bi Seyduna Suleymaan moo ñu ko jëkk a wan ak jigéen boobu nga xamee mooy Balqiis ndax Suleymaan ba ko Balqiis di woo yónnee ko benn cadeau boo xamee mooy xaalis bi ñuy joxe tey daf nekk loolu téye ko bu doon loolu rek laa soxla yàllaa koy joxe te li mu ci am kenn amu ko
ndax yéen da ngeen bëgg film bi ngeen may filmer wane ko ci kii ñu naan man maa def lii wala man defuma lii ba tax aspect bu am solo la te mu taxaw ci mooy boo laa def rek nit ñi dañ koy gis tey ku njël sa soxla saam ka ci marché bi ñëpp dégg ko léegi ñëpp dimbali la waaye boo ko wéetoo nekk sa kër nit ñi xam ko dafay mel ni sax yow amuloo problème parce que ñoom li ñu bëgg rek mooy nañu ko tudd te nañu ko tudd googu ndeg yàlla tudd ko moom moo am solo moo tax julli guddi am solo parce que ngistal amu ci yàlla bu demee bay wax ñi nga xamee dañuy julli sax mbugal mu leen ciy fekk waylun lil musallin ñi dem bay julli sax day am mbugal bu leen ciy fekk li gën a yéeme mooy lan mooy ñi nga xamee bu ñuy julli yurauna dañuy ngistalu waaye yàlla nga fay wax dimbalinte walladina mooy ñi nga xamee tamit wa yamnauna almaun kër gi su kër bi bul ko xeeb bu ñu dogee yonente bi nee ne ragaleel yàlla ba ci dogitu tàndarma xaritu tàndarma ragal yàllaa ngi ci waaye xoolal tey bu ñuy dog moment bi nga xamee tey fi mu nekk nii tey ñi dañuy am soxla nga xam ne nit ki jamono boobu bu demee bay jeexal allahumma laka sumtu lu mu ñaan yàlla rek mu jox ko te sëñ Asan wax na ko léegi bu ko defee kon dañuy jàppe de rek wax fa dëgg yàlla waxtaan bi nga xamee defal nañu ko am na solo parce que ay waxtaan la ci biir ay waxtaan bu ñu teewloo rek makaanatul mar'a lan mooy wàccuwaayu jigéen ci lislaam andil nañu ci loo xamee lu ama am solo la mais ni mu ko démontré moo am solo fi mu ko jaare mooy kan mooy woon jigéen fu ko lislaam tegoon xam naa sax dama ci yokk ne mu ngi wax jigéen li ko yàlla jagleel waaye am na yeneen yu des Oustaz Assane yàlla mu ngi wax ak jigéen ne waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati al ula lan lañ fay dégg mooy ndeke jigéen boo ko indee ci kër gi rek yàlla teral na ko moom kër gi alquran ay wax des leen ci seen kër yi yéen ñu jigéen ñi kon yàlla teral na jigéen ñooñu tamit ñoo ñëw taaral jataay bi liñ ci yokk rek mooy la yonante bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne ñi gënoon ci yéen ci jamonoy jaahiliyat yi ñoo gënaat ci yéen ci jamonoy lislaam ngi dalal suñu maam Mamadou Beng yal na yàlla yàggal taxawaayam moom it seede la ci waxtaan wi ñuy waxtaane tey ndax ñu ngi daaneel di joxe suñuy kàddu muy ñëw waaye ku mën a dimbali doomu aadama mu ngi nii ku mën a dox ci soxlay mbooloo mu ngi nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam imam Asan mu ngi koy wax sànq nee ne dara gënul ngay dox ci sa soxlay mbokk waaye defe naa ne tey soxla boo mën a dox yonent bi dafa waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne al madarisu qabla al masajidi gis nga fiñ koy tëje ci tënk mooy l'école yi ñoo gën a nekk farata defar ko jàkk yi li mu ma marqué lépp ci li muy liggéeyal Yoff taxawaay bi mu am ci école moo ma ci gën a marqué bés sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ya rasulallah ey yow yonent yàlla bi ma shay'u alladi yaxillu man'uhu laa yaxillu man'uhu lan mooy li nga xamee kenn mënu ko tare doomu aadama kenn yaa ko moom mais ñépp ci yem wax bu am solo la mu tontu ko ne ko almaau wal milhu wan naaru ndox kenn waru ko privé kenn ndox yonent bee ko wax de mu nekk ak lan mu nekk xorom nit di ñaan xorom kenn waru ko privé mu ne ko lan mu ne ko safara nag ñu ngi ci jublu xal wala beel kuy boyal mu ne sayyidatuna Aïcha ne ko haadal ma ndox mi day d'accord na xam naa ne ndox moom dafa nekk lu indispensable nit daf koy soxla saa su ne loolu sax mën naa ko dégg waaye fama baalul milxi wan naar wax xorom dëgg ak safara bi nga wax yonent bi ne ko yaa Aïchatu ey yow Aïcha man saqal maa
haythu yujad ku soxla sax ne la dama bëgg naan fekk ndox maa ngi fi de am na fi nga dem tànqal ko ndox ñëw andil ko nee ne fa ka annama ataqa nafsan dafa mel ni dafa goreel bakken jox ndox rek ndox moo xamee am na fi ñàkkul de waaye yonent bi waxaat ne ko waman saqal maa haythu la yujad bu ndox manqué ndëg nga dimbali nit nee ne yonent bi nekk fa ka annama ahya nafsan kooku dafa mel ni dafa dundal bakken waaye ndëg waman axada min manzilihi milhun fa tuyyiba bihi taamun koo xamee dañu jële sa kër rek xorom boobu cin liñ ko safale si sa kër la jóge nee ne ku ci lekk ba melantaan bi ciy lekk sax yow nombre boobu lañ la koy yoolale moom la ko yàlla di fayee xoolal ci xorom bu tuuti mbokk yi xoolal kon joxe bi nga xamee ne tey boo waxee lu tuuteem nii la ko yàlla di fayee waa lu bareem nag nan lay demee ci kanamu borom bi subhanahu wa ta'ala nee na que nag kaman tasaddaqa bi dalika taam ala ahlihi wa man axada min manzilihi koo xamee nag wala uxida min manzilihi naarun koo xamee dañu jële safara ci sa kër mu ne safara boo xamee ñi ko jariñoo jamono bañ koy jariñoo ak fuñ ko jariñoo ak safara bi fu mu mën a yegg rek loolu tamit dafay nekkaat yool boo xamee yàlla daf la koy yoolale lii rek ci tënk na waxtaan wi pour wax ne dimbalinte lépp luñ la ci mën a wax rek wax fa dëgg yàlla yàllaa koy yoolal te yàlla nag buy yoolal nee ne alxalqu kulluhum iyaalullah mbindaa foonu yàlla yi njabootu yàlla lañ yàlla kenn mënu ko defal dara waaye fi nga koy defal bari yan na nuñ koy dégg bi ñu nekkee xale man kaana lillahi bu ma ko waxee tant bi mën nañ ma tontu lu ci topp kaana allaahu lahu xam ngeen lu muy teg ah waaw sëñ Assane yow ñi nga doon defal attention ñi ñëpp dégg arab ah ñoom dañ ko firi comme niñ ko war a waxee ku nekkal yàlla yàlla nekkal la mu ne dafa mel ni dañu jaar Malick si di ñu ko nëbb ah école Malick si la ñu jaar di ñu ko nëbb yàlla sa julli ñaan la goy ñaan pour yow sa koor soxlaawul dara ci yooyu yëpp mais li mu soxla mooy sa mbokk nekk ci jafe-jafe nga ñëw wuyu ko waaye li mu soxla mooy li imam Assane wax nga xam ne tënk na lépp parce que cofeel ci la nekk mooy sa njullite sa ngëm yàlla du mat mu fileeg yow yëg-yëg bi nga amuloo ko si sa moroom fileeg rek yow li nga yéene sa bopp yéenewuloo ko sa moroom kon yàlla nañ ko fekke ay déwén te yàlla jàppale leen yàlla sàmm leen yàlla aar leen taxawaay bi ñu def nii amaana sax waxtu wi niñ ko bëggee woon xaw na weesu waaye nañ jàppe ne li ngeen def nii tey daxu leen koor mais da ngeen di xëcc koor tey kooru tey bi wane ngeen ko ci affiche boo xamee wax fa dëgg yàlla ku ne ñëw ne fere ngeen jox ko cëram te terewul toog ngeen ba waxtu wi sargal ngeen jataay bi yal na yàlla fayal ñu leen ñoom sa njaga yi sa ndëg ñii kenn mënu leen fay parce que ñii def nañ fi acte boo xamee maa ngi koy seetlu léegi gis nga mbir yi xaalis daf ko man yàq mais wax fa dëgg yàlla seen jataay fu nit joge rek ñu yaatal la te nit kooku tamit bu fi ñëwee mën na am sax dana fi am ñoom lu ñu amut gis nga loolu na ngeen ko delloo ca la sayyidatuna Aïcha defoon ak sang-sang yi di yonante bi sallallahu alayhi wa sallam imam Hasan mu koy wax ci biir waxtaanam ne jigéen léegi dañ koy jox cen am na yu bëri yu mu ci wax mais fàttalakul ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam toogoon na benn jamono boo xamee dencul woon dencul soxna benn soxna jigéen pour wax la ne yaatu bu mu am ci digganteem ak nit ñi bu ñuy tudde Xawlatu bintu Hakim ñëw na d'accord mu ngi may yëgal ne suñu papa Khalifa Diène di président APEXI loolu andiw ko fi ndëkk xam naa ko bu baax ku diine ñor la ku ñuy dimbali la sànq dafa am ku ma dajal ci armeer yi ndeysaan ñu wax ba noppi oustaz Abdou Salam ne ma dama fekke benn kaamil ñu waxtaan ba noppi mu ne moom ci météo lay liggéeyee mais mu ne ñoom seen xam-xam wane na lu saxal ne asamaan yu juróom-ñaar la
yàlla ko wax mais ñoom seeni gis-gis rek la ñuy kii ba wax ba jeexal ma ne ko xanaa xamuloo ne tey tafsir mufassir bi ngay dégg ñu ne lan Qurtubi laak Jalaalayni laak ñaar ñooñu wala Sha'rawi laak wala ku mu mën a doon ñooñu li ñu jàng rek la ñuy jéem a gëstu wax ci mais lañ xamul dañuy dem gëstu ko jaral na leen ay at fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun moom dafa di mag moo xamee ne yittewoo mbiru imaam yi la ndax bu jógee ci thème bii nii tey thème bi daf koy sulliwaat ci beneen jotaay am ay laaj ak i tontu yoo xam ne dana la yokk bu baax yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla na yàlla yàggal taxawaayam imaam Assane bi muy wax ci jigéen dafa am beneen aspect bu am solo bu yonent bi wane sallallahu alayhi wa sallam mooy jigéen bi ngay maye mooy nga maye ko ci consentement boppam bu nanguwul sëy bi du am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna suñuy tudde Xawlatu bintu Hakim moo ko fekk mu toog boobu Xadija génne na àdduna radiyallahu anha mu ne ko waaw yow sang bi moom yow nii lañ lay bàyyi ndeysaan ku yaatu woon ku tolloog yonent bi nga wax ko loolu ci kaf mu reetaan ne ko waaw loo ci jublu mu ne ko waaw doo takk soxna mu ne ko koo may may mu ne ko ñaar laa lay may ñaar mu ne ko kan la mu ne ko kenn ki Sawdatu bintu Zama la tudd kenn ki Aïchatu bintu Abi Bakr la tudd mais la gën a yéeme mooy est-ce que wax nga leen ko mu ne ko ah loolu kay amul problème mu ne ko est-ce que bëgg nañ ma ñaari question yi nag yu yaatu la pour wax ne moom li muy wax ne dafa teral jigéen daf ko andi ci jamono boo xamee nekkut woon dara def ko dara ba noppi jox ko li mu ko jox lépp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon daal li ñu wax noonu fi ñu ñëw nii foofu la ñuy daaneele mu am solo trop si exemple yi mu joxe muy xaalis bi nga xamee tey boo demoon ba mar wala nga xiif mënuloo ko lekk moo tax dañuy wax ne xaalis wasila la du gaaya wasila ak gaaya wasila mooy lu lay yóbbu ci li nga bëgg a am mais gaaya mooy li nga xamee boo ko amee rek soxlaatoo dara kon wax fa dëgg yàlla waxtaan wi jarul woon sax commentaire waaye ni mu kontaane ba guddal ñun noonu la ñu amee mbégte ci moom ndax dañoo am mbetteel de bu ma demee ne daan imam bu leen ko waaw neexatul laal de dama xamul parce que jóge sa terrain dem terrain jàmbur yombut de man de ku ma ko sante moom manuma ko lii rek laa man bu weesoo loolu manuma ko kon yal na ko yàlla fay mais defe naa ne li ko man loo lépp ah waaye xoolal waa ji rek li mu wax loolu yombut de ah mais polyvalent la dafa mel ni kon yal na ko yàlla fay yéen jigéen ñi tamit wax fa dëgg yàlla ñu ngi leen di sant ci tànneef gi ñu ngi leen di sant ci organisation bi ñu ngi ñaan yàlla yi ñu fi bëggoon wax yëpp bari na mais juñ ya doy na borom xel comme ni ko Oustaz Assane waxee bu ngeen demee kenn ku ci nekk commerce bi nga nekk yaa ko gën a xam nga sàmmonte ci rek li diine wax te bàyyi li ci diine tare te xam ne wërsëg moom daanaka mooy dundu doomu aadama fexeel rek ba rafetal ko ndax bu rafetee jamono bi ngay jëfee te mu nekk point bu am solo ñi nekk ci marché bi ñi yor seen GIE bi nga xam ne tey boo laa xam njariñu boutique bii rek mooy mu bañoon fi am kon yéen déjà seen acte bu leen ci boole bénéfice bi ngeen di gagné sax mais fexe ba ubbi boutique rek di jaay rek yéen a ngi dimbali koo xamee tey bu fi amul woon dana dox ba fu sori wala dana jël oto wala dana yegg fu ne kon yal na yàlla fayal ñu leen yal na yàlla barkeel leen yal na yàlla sutural leen ñu jox kon sëñ njagey sa lu ci matul rek ñoom it ñu leen di sant bu baax incha allah danañ ko mottali wasalaamualeykum wa rahmatullah